give him one letter by Z. But he can't be seven letters. Whoa, bro, what was that? Sitting beside him, but it's gonna feel a bit sus, he bit me. Why, yo? Nari, but how many letters did he need it by manager? Yo, we're home with Bammy Jill Boy, the young man. Come on, can you like Bammy Jill? Look at Jimmy, don't that boy, then I'm my Bammy Jill. Bammy Jill, Bammy Jill. Wo bu ngi jigen ko fay bu jël ko boy seri salu ko bañ na am sun rek ka tan ñam lañu ñaal lañu ko lekk ko su ko mu nangul lekk ka ñoxo la ñu dam lekk fay bu jël ko boy ñaan boy so na nay def may yaa ci jam sala tour mi na xala ma xajjan hadiza yo ta do ko sukandi sukandi ya dik kay ah be hala fe ne ko nak ne ko fo na lo le tane nak wa te no ko mo na deme ne nek fo yo kay zari ni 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 ma la gise ni yo bu no nek sukandi fi ni le courant zari do ni des ni sukandi mo ni ne ko ni wa no la fa deme wa yo so kay ma so ni sukandi la dekk man me do lo ko gis ene morom la fi gis yo ne ko fo fo ne ko ma sul la ne ko moy dañ ko jël wala mom graw non graw jël ko ba sin non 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 graw jël ma mouru de da xam wax mom legi pour yow wani wax la sala c'est que pire mom mo la soxla won quoi man yow la de man fa ma soxla ma bari man na jël ku jël sin sang lo do sang wa yow buñ toge fe lo wax man yow ya koy jël yow la de yow ko de ki ngay xamal ki mo len da la soxla man soxla ma la de dama ñew fini pour gung yow ko yow la de yow la wa sang lo mo fe sang wa bul faté abonné ndax ci séni njariñ rek lañuy dox njariñu jamono bul faté abonné